asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen ziar ne di leen jaajëfal bu baax a baax yéen nga xamante ne si ne yéenay way di siifaru seen Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen invité rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé sur chaîne wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné da nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ ay yeneeni vidéo tey nag dañuy ñëwaat aussi beneen astuce rek ba tey si nouvelle mise à jour yi si TikTok ba tey TikTok léegi mën ngay dogal statut comme ni ngay dugalee ay story Instagram ak ay TikTok yooyu yëpp comme ni ngay dugalee ay story Instagram di ko dugal Facebook bu leen neexee mën nga koy dugal si TikTok si dernière mise à jour yi loolu lay ñëw expliquer leen wala leen ko yow bu fekkante ne na rek am na sa TikTok mën ngay dugal story même bu si amati da ngay dem nga mettre à jour sa TikTok rek boo ko mettre en jour automatiquement da nga koy daal di am quoi boo ko mettre en jour rek da nga koy am léegi dañuy ñëwal leen ko ñu dugg suñ TikTok bu ñu duggee suñ TikTok nii boo xoolee ñi ngi suñ ak yéero TikTok ñu ngi lay invité wàll sax bu dee intéressé na la trop boo ñëwee suñ TikTok nii mën nga fi abonné nii mais bu fekkente ne da ngay gën di bëgg am vidéo yi complet yi da ngay ñëw fii suñ icône YouTube bi muy nii boo si cliquer rek di nga dem suñu page YouTube bi foofu la vidéo complet yi yëpp foofu lañ koy dugal quoi léegi nag bi la yow sa TikTok mise à jour nga ko da ngay mën a am icône bii nii boo xoolee icône bii nii léegi ñun dañuy ñëw ñu cliquer si kawam boo xoolee am na benn story bu ñu dugaloon sax léegi ñu cliquer si nii ngay dugal ay photo ay vidéo yu gàtt ay courte vidéo mën nga fi dugal sa story nii léegi buñ si cliquer nii boo xoolee lii nii benn story la quoi moom lañ dugaloon vous voyez yaa ngi gis nii benn story lañ dugaloon suñ tur bi nii lañ bindoon collage ko ak yeneen i photo ñu dugal ko dugal benn story suñu kaw TikTok quoi bokkul ak vidéo TikTok yi moo xoolee icône plus bii nii bu fekkante ne yow am nga ko rek ñëw nga cliquer ci kaw plus bi boo si cliquer day daal di ibbi ko automatiquement bu ibbi ko dafa lay indi fii moo xam da ngaa bëgg a dugal vidéo wala photo wala nga prendre photo bu la neexee nga cliquer fii léegi boo cliquer fii da ngay ñëw fii sa photo yi fi sa photo yëpp nekk yow yaa xool ban photo nga bëgg a sélectionné nga sélectionné benn moo xam vidéo nga bëgg a dugal wala photo fekkante ne na vidéo lañ bëgg a dugal dañuy cliquer benn vidéo rek daat koy mën a dugal suñu story même bu fekkante ne tamit photo nga bëgg a dugal da ngay cliquer fii rek dina la génneel sa photo yëpp quoi voilà di ngeen j'espère que ne da ngeen comprendre li ma leen bëgg a wax comme noonu rek boo ñëwee fii si plus bi rek automatiquement boo si cliquer rek da lay yóbbu sa galerie nga choisir ban photo wala ban vidéo nga bëgg a dugal story bu xamante ne si ne boo ñëwee fii nga cliquer si rek automatiquement da ngay daal di gis story bi xamante ne si ne dugaloon nga ko quoi boo xoolee lii nii suñ benn tur la voilà gis nga suñ benn tur la ñu collage ko ay photo daat koy collage daat koy dugal nii suñ benn story quoi voilà yaa ngi gis nii benn story lañ ko dugal nii boo cliquer ci kawam rek da ngay mën a seetaan statut bi te lii yaakaar naa c'est formidable yaakaar naa ku ko am sa TikTok rek mën ngay faral di dugal ay story ku ko amagul tamit dañuy conseil nga dem mettre en jour ko boo ko mettre en jour rek automatiquement da ngay daal di mën a am fonctionnalité yi bees si xamante ne si nii si biir TikTok yaa ngeen jëfati sama gars yi j'espère que ne astuce bi leer na lii la la indiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di la wax comme d'habitude rek bi dee gan nga si chaîne bi ñu ngi lay invité nga abonné da nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir ay yeneen i vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.